أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بكي نقولن دي زيار باح دي لن دوكل جي ويرو كورجي دي دوكل مكيب ما شاء الله دين وخ رمضان مبارك نيوات أجيان بتاي جي سين جوتاي بي دي سين فوكرو كور اندي لات لن بنن جارين بو خمني daf len di dimbali ci sen mbir yi aduna tawarakallahu ndax comme ni ngeen ko xame yalla dogal na ni suñu borom lepp luñ soxla defal nañu ko ci alquran mo xam ci walu zahir mo xam ci walu batin walu zahir bi nak moy lo xamanteni dañ koy jang xam lan la suñu borom santane ñu diko def xam limu tere ñu bayiko waye itam genee ci ay njariñ ci ñun ci ñuy jeuf diko gis waye mo am yeneen mbir yi tam yo xamanteni walu batin la ci walu wowo nak ci lañ leen di jox ay sukuru koor indi lañ leen ben jariñ ci ki nga xamanteni dafa bëgg am njub waye tay mbokk yi dañu leen di indil benen jariñ bo xamanteni pour muslay la ak walu karange ci bepp domo adama mbokk yi muslay bi ñu leen di indil ak walu karange ci bepp domo adama tay ci ayatul kursi dañ ko indi allah la ilaha illa huwa al hayy al qayyum la ta'uduhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa fi al ard man dha alladhi yas'u 'indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم أي نك أي أم سولو كي والو مسلاي نيلن سي جوخ بن ليم بو خامتيني كيب كو يالا دوغال nga garantie ko diko def bis bu yalla sak suba ak ngone yalla dimbali na la ci lepp lo xamni lepp lo xamni lu yalla bind ci kaw suuf muy indi lor bu ñewé dina la tegg bu ñewé dina la tegg waaw te moy limu fukki ayatul kursi ak juroom ben fukki ayatul kursi ak juroom ben diko jang suba ak ngone boko mën tudi jang suba ak ngone nga koy jang suba wala ngone ayatul kursi waye fukk ak juroom ben nga koy def so agge ba ci fukkelu ayatul kursi bi ak juroom ben wala ya'udu hifzuhuma hifzuhuma joju dang kay baamu fukki yon ak juroom ci fukkelu yon ba ak juroom ben manam bi nga jange fukki yon ak juroom fukkelu yon ba ak juroom ben so agse ci wala ya'udu hifzuhuma bobu dang koy baamu tabarakallah juro fukki yon ak jurom nga ñaan yalla lepp lu lor luy joge ci doomu adama wala muy joge ci mbindef bu yalla bind yalla musal la ci yalla dana la dakal setané waye dina la dakal lor bu joge ci doomu adama waye itam dina la ubil buntu xewal ayatul kursi li ci nek ci njariñ kenn mënu ko xam kenn mënu ko jéxal waaw yi borom xam xam yi wax nañ ci lu nek mom ayatul kursi waye lolu ben njariñ la bo xamni tay mom lañ leen di jox sukuru koor moy fukki yon ak juroom ben ayatul kursi kep ku koy jang suba ak ngon yalla suñu borom dina la musal ci bepp lor waw bis biñ ko jang de bu ay nit dajale won wut ay pexé yu ñu fasiyene def ci yow yalla dina la musal ci bis bop lepp lu yalla bind bu jogon jëm ci yow dana la mussal ci bis bobu mom suñu borom mbokk yi mi ngi non sen sukur koor ak sen mbokk serigne mansour diagne talib sidi haj malik assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ramadan mubarak